nga xam ne yàgg nañ fee teew. nga xam ne yàgg nañ fee teew. ngir yàlla ak yonent bi. ngir yàlla ak yonent bi. ak mbokk. ak mbokk. ak doxuk jamono. ak doxuk jamono. lu ne. tax nañu teew. tax nañu teew fii. wante lépp. yiw rek lay doon. yiw rek lay doon. ñi fiy dikk yiw lañ fiy dikkee. ñi fiy dikk yiw moo leen fi andi. ñu ngi fay fekk yiw lañ leen. ñi fi fekk itam yiw lañ leen di teeroo. barabu yiw la. barabu yiw la. muy dëkk bi. muy dëkk bi. ak dëkk yi ko wër yëpp. ak dëkk yi ko wër yëpp. kon bu ma santee waa dëkk bi. kon bu santee waa dëkk bi. gërëm leen. gërëm leen. ci seen teewaay. ci seen teewaay. te kenn ku nekk. te kenn ku nekk. léegi nga ko yëg. léegi nga ko yëg. léegi la wax rek dëkk bi na leen ñi disponible ne ñëw fekkee si teeru si ganam gu tedd gii di ñëw. ñu bàyyi seen ite ñoom ñëpp. mais ñëpp bàyyi seen ite ñëw. teew si. mag ñi. xale yi. góor ñi. jigéen ñi. ñëpp a ngi teew. ñëpp a ngi teew. fees dell macha allah. loolu nag. ñu ngi ciy sant yàlla. noo ngi ciy sant yàlla. di ci sant. sunu doom. Penda Cissé. sunu rakk. Adama Cissé. ay ciisi lañ nag. ay ciisi yu bëgg lekk lañ nag. waaye ñu baax lañ nag. ñu jaga lañ. ñu baax a baax. ñu am ite. ñu bëgg lu baax. ñu bëgg ku baax. loolu mooy. sababu. kilifa gi. wàcc si fii tey. sabab ba ñii la. sabab ba ñaari doom yu tedd yii la. ñii nag. kilifa gi daf leen fekk ci waar wi. kilifa gi daf leen fekk ñu miin xëtt bii. miin waar bii. miin waa xëtt bii. léegi. moom ci boppam. ku ko déggul it. ku ko gisul itam. dégg nga ko muy Khalifa Ababacar Sall. muy mbokk. mbokku taalibe ga. ñoo ko joxe wax léegi loolu laa ko njëkk. moom la ko njëkk a xoolee ba mbokku taalibe. ni mu see gis laa. nekk ko ni mu see gis la woon. ndax alhamdulilahi rabbil alamin ndek mbokku taalibe. mbokk naana waay gi. tabaarakallaahu. ñëpp am nañ mbégte ci gis ko. ñëpp am nañ mbégte tey ci jàkkaarloo yow yal na sa jàmm yàgg. yàlla xam na ne. cofeel ameel nañ la ko. ci yar ba. ca teggiin ga. ca tey ga. ca mën a muñ ga. yi ma wax nii. li mu wax nii. jëmmam ji taxul ma wax ko de. sa teewaay taxul de wax na ko foo nekkul te loolu ñun mën nañ koy seede. yàlla xam na ko. yàlla seede na ko lu ci ne buñ ma laajoon lu tax ma wax ko. lu ci nekk nag buñ ko laajoon lu tax mu wax ko. danaa ko wax. ci jëmm ji tedd ji dina ko wax. waaye ni ma ko xamee. nun ngeen ko xamee. noonu la ko ñu fi teew ñëpp xamee. junj doy na borom xel. junj na leen ne. melaw xalifa. gënu leen ko xam. gënut leen koy xam. waaye xalifa xam ne. fi mu ñëw. xam nañ ko avant. ñu ngi koy suivre avant mu fi teew ak saa yi. xëy na gisante bi de. tey la ko yàlla dogal. waaye déggante bi. ak doyloo gi. ak cofeel ga. ak topp ko di la suivre ak cofeel gi. kooku moom yàgg na loolu nanga ko xam. kon na la wóor ne. dëkk bii nga wàcc tey. sa dëkk la. ëtt bii nga wàcc. sa ëttu la. sa ëttu mbokk la. sa ëttu xarit la. sa ëttu soppe la. nga jaar nag. ci ay soppe. ay doom. yoo xam ne. lii ñu ne. ñoom. luñ gëm la. luñ yàgg la. luñ xormaal la. dañ ko seqatoon ñoom nañ ko seqatoon. donte. am na ñu fi nekkatoon. ñoom ñi ngi mel ak ñoom ni. ba léegi ñooñu ñu ngi taxaw. ñu ngi garder xorma googu ba léegi. wallaahi laasim. kenn mënu leen fëkk. ngelaw yóbbuwul leen. ñu dëggu lañ. ñu lañ nekk jaral leen. su fekkoon ne. jaralul leen. dem nañ ci leneen. suñ dëggu doon. buñ gisatul ñu ko seqaloon. mel neneen. defuñu ko kat. te loolu dafuñu ko. maa ngi la ko seedeel. mu ngi lay seedeel loolu. moom nag. mënul politique. moom nag mënul politique. du nitu politique. xamut ko sax. ñi la fi indi itam. politique. taxul ñu indi la fi. donte. ci yoonu politique nga nekk. yoonu politique nga nekk. ñoom ñii la fi indi ñii indi la fi tey nii de. ma wax la buñ la ko waxee buñ la ko waxul. buñ la ko waxul. mooy lan. yéene la. buñ am ci yow.
buñ am ci yow am yaakaar ci barab bi ci wàccuwaay bii ci lan ñaan yàlla rek ñaan yàlla sunu borom defal la li nga bëgg loolu rek lañ ma moom la ko yàlla man loo te loolu lay defal jaam bi amul leneen nag waaye yéene bu rafet ak doyloo sama bopp ak yaakaar yàlla te doyloo ko ak wóolu yàlla loolu de moom ñu ngi cee sant yàlla bu baax a baax te ñi la fi indi xam nañ loolu te it dañ la ko defal lillaahi wa rasul faqat insha allah yàlla nag ku toll ni yàlla bu ne ud'uuni fastajib lakum ñaan leen ma may leen nga ne gëm nga yàlla wóolu nga yàlla ñaan yàlla wala ñaanu la yàlla te ñaari xel da nga am doo am te ñaari xel da nga am ak doo am gannaaw bi la yàlla ñaan looxee nga ñaan di hésité ndax dina dalam du dal boo gëmee it wóolu woo boo gëmee itam wóolu woo yàlla kóolu yàlla ba yàlla ñaan loola boo ñaane da ngay xam yëkkin na li la yàlla ñaan loo dana ko def lii de la wax gëm gi daal na ànd ak kóllëre mooy matal yëf yi gëm na yàlla am na loolu ñi julliwul sax gëm nañ ko gëm nañ ko xam nga rawante bi fan la góolu doyloo ko óolu yàlla dëkk ñaanal sa bopp say soxla ak soxlay jullit yi ñaan ko sa borom ki xam ne moom doo nga mën a maye te moo ne ñaan ma may la te moo ne ñaan leen ma may leen nga ñaan amoo yaakaar amoo yëqiin gëmoo yàlla sa ñaan nga joru ngay koy xaar doo ko gis man de gañ ko ñàkk fu la ñëw ma ci mu ne moom nag ñàkk fu la ko fekkut ko ci lu ma ñaan yàlla dina ñaan yàlla incha allah lu mu ñaan yàlla maa ngi jàpp ne day am loola day am moo xam daa jëriñoo moo xam dana jëriñoo moo xam moom du jëriñoo waaye day am laa waaye moom wóor na ko ne lu mu ñaan yàlla dina ko nangu du dàqaa ñaan nit ñi nag du gën a xam nit ñi ñoo ñaanee gën a xam nit ñi yoonu ñaan lim ko teg mooy kóllëre gi ma am ci yàlla te yàgg faa jaar yàlla yàgg a gis résultat lii rek de mooy waaye du xam-xam de yàlla du xam-xam waaye du benn maqaama du xam-xam bu ma xam bu nit ñi xamul wala lu mu doon lu nit ñi dawul xel daju ko mu ne xel daju loolu sax maa yées nit ñi mu ne moom bu dee nit ñi am na ku ci yées moom gis na ne moo ci gën a yées kon su may wax loolu buy wax loolu su ma jëm ji la taxul wax jëmmam ji taxul muy wax yàlla dong la yaakaar ci màggaayam ak baaxam insha allah liñ la fi indee dañ la ko defal ñun ba sa xol sedd te nag dëkk bi lépp la ko sant ñu ñaanal la yàlla bi ma leen xooyee ak léegi bi mu la xooyee ak léegi bi mu leen xooyee ak léegi ndi si gàtt na de ñëpp teew nañ kon su ma leen santee kon bu leen santee dañ ko def di yaakaar na ne dañ ko def de te kat dëkk bi nag am na lu fi yàlla def dëkk bu ne am na lu fa yàlla def dëkk bu ne sax am na lu fa yàlla def waaye bii lim fi def ñun liñ jàpp fi def te ñoom ñu jàpp ko mooy ne dëkkub taalube la du dëkkub sëriñ nag du dëkkub sëriñ taalibe rek lañ dëkkub taalibe ñun taalibe rek dong lañ taalibe lañ ci kër Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu taala kër Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taalibe lañ ci Cheikh Ibrahima Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass taalibe lañ ci kër maam borom Touba ci kër maam borom Touba taalibe lañ ci kër Daaru Salaam ci kër Cheikh Omar Ndaw Daaru Salaam foo tudd rek këri diine yi njabootam a ngi fii toog di la déglu jàkkaarloo yow te amoon nim sa lool yàlla xam ne ñun ñëpp ci loolu la am solo donc kon wax la rek njaboot gi yàgg nañ lay suivre yàgg nañ lay topp maa ngi guddal yàgg nañ lay bàyyi xel waaye nee na mu ngi guddal maa ngi jégalu waaye nee na mu ngi jégalu ndax mbetteel gi nga xam ne njaboot gi dëkk bi njaboot ak dëkk gi am nañ ko ci diggante bi ñu déggee ne yaa ngi postoog léegi maa ngi leen ci jégalu mu ngi ci jégalu waa dëkk bi yëpp wax dëgg yàlla pend biig pendam nii bii ndigéen bi ma koy wax ndigam bii heure bii la ko koy wax heure bi ma koy wax heure bi mu ko koy wax ak bii yaakaar na jege na lool heure bii la mu ngi ma fekk si tal bi mu nga waaye booba it xooloo ma xëy wax ko ndax ngant yi dafa bëri wax dëgg yàlla ma noppi rek te jamono xat lool waaw ba yëg ne
départ nañ dikk nañ Medina Sabakh taxul ma wóolu de ndax ngant yi ba yëg na ñu ngi poste laa dara wax Tamsir mii la ma dara woo ne ko yëgalal ma waxal nit ñi ne leen sumay dëkkandoo say dëkkandoo na leen am na kilifa gu fi ñëw daf fi jaar di siyaare te di sàkku ñaan ñu bàyyi ko xel nañ ko bàyyi xel bëgg naa ñëpp ñëw gis ko ci saala déglu ay kàddum ci saala ñëpp loolu la ñëpp bàyyi seen reer yi ñu ci pësi reer bi Adama Cissé mii nag moo Penda Cissé mii waaw ak Penda Cissé mii mu ne Adama Cissé mii ak Penda Cissé mii wax naa leen li ñu doon ay ciisi wax na ne li ñu doon ay ciisi boromi pas-pas lañu ay boromi pas-pas lañu kii moom sama xarit la yàgg nañ nee na kii nag moom Adama Cissé moom xaritam la te yàgg nañ lool nag kii sama doom la kii doomam la yàgg nañ lool Samb mi nga xam ne gannaaw yàlla tànkam ya la xalifa toppee tey fii mook Samb la woon moom Penda mii ak aada ki nga xam ne nag tey daanaka ñun moo nekk suñu représentant ci Samb gannaaw yàlla kële la nga xam ne doom ji mu ko tuddee léegi mu ngi jàng sori na lool mooy Kéba Diop waaw kii nee na kii bàyyam la woon ak Samb ak yaayi Samb ak bàyyi Samb ñooñu bañ fi boxoo xorma ba mu ba way juróomi séqoon ak Samb ba léegi mu ngi koy sàmm kon ma seedeel la ne mu seedeel la ne ku am kóllëre ngi nii ku am pas-pas la ku am pas-pas a ngi nii mosul génn fi ko bàyyam jaarale woon bàyyam na fi mu ko jaarale woon ñëpp xam nañ ko ndax moom ak bàyyam ñoo fi newoon daanaka moom dénkaane la ci moom daanaka moom it dénkaane la njaboot la ci moom kon nag naa leen seedeel ne mu ngi lay seedeel ne mooy suñu représentant mooy seen représentant ci yow mii tey loolu moom na nga ko xam loolu ci dëkk bi kay waaw loolu moo am su dee nag génn nañ dëkk bi bu dee génn nañ dëkk bi jëm poste mu ngi nii Penda ngi nii suñ demee Medina Sabakh aadaa ngi nii moom mii nag waaw di wax man mii doomam la mooy suma loxo waaw mu ne loxoom la de suma tànkam la waxal li ma wax rek waaw mu ne loxoom la tànkam la mooy suma loxoom la di suma tànk di tànkam di suma làmmiñ di làmmañam ndax li tax barab yu bëri mënatuma faa teewi moom mënatut fa teewi donte teewi ga rafet na donte ña fa ne itteewoo nañu ko moo ma cay wutu waaye man mii la yebal madame wutu ko ca te bu demee lu ma fa doon lu ne lu mu fa war a doon lu ne dana fa doon lu ko raw moom dana fa wax lu ëpp la moo fa waroon a wax mu seedeel la loolu itam maa ngi la koy dénk mu ngi lay wax ne la dana ko dénkee ñëpp sa njaboot a ngi ci biir njabootam waaw da nga xam loolu maa ngi jégalu mu ne mu ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di paan di réparé di ñàkk a lekk ay waxtu di guddee tëdd dara taxul du suñ bopp du moom jëmmam réew mi la daf ko xam nag ñun ñu yàgg ci am ku ñu boole moom di Samb mi nga wax ñun kóllëre googu lañ ànd ak moom bu doon ràlli rek man duma fi fekk waaw bu doon ràlli rek 2000 ba 2012 man de sama bopp laa xam yónnee nañ ñaari 4x 2 fois boole maag su may xarit na leen mënut leen a të ñu ñëw ci Serigne Touba Touré wax dëgg fa yàlla yal na ko yàlla jéggal mu ne leen duma dem parce que booba moo fi représenté PDS nekk sénateur bañ ñëwee jaar ci ñoom moom ne ko dañ ñu yónni ci Adama léegi nag Abdoulaye mu ne nañ dem ci moom mu ne leen duma dem ñoo bokk fanaan Medina Sabakh de ñoo bokk dëkk muy sama mag mu ne leen duma dem parce que dafa dëgër bopp du ngeen am ndam bu ngeen demee daay bañ waaye nag comme ñoom dañ leen yónni woon rek yegg si nañ waaw bi ñu waxee dama leen suma tànk yi daa am lu ci nekk 96 ba léegi maa ngi takk ndombol tànk PS mandat bu ñëw mu bokk ci 96 ba léegi maay la conseiller le plus bi gën a yàgg su ma yeboo sax ne ci département bi te maguma ci waaw li ma laxal nag tànk yooyu su ngeen ko mën a tàqarti dana ma jaaxal nu may demee yóbbu man mbiri jàmbur du ma ko yóbbu ci kër ak jàmbur manuma ko
waaw danaa leen gërëm nag ci li ngeen def seen déplacement bi waaye mënuma ko waaw man daal wax ji ci gàttal mun a mënuma ko di jéggulu nag ci li nga wax léegi na tiq-tiq yee tax programme bii Keba mii bi mu ñëwee ñu ma ko gisee comme moom mooy suñu représentant su ma amee parrainage moom laa koy jox bi ma gëstee dama joxoñ na ma Alaaji lay xaar ma ne ko boole bi de bon mat na suñ naroon na foofu su ma ko gisutoon rek parce que dafa fekk ñu tracé ba pare te buñ tracé moom man su ma ko jalgatee dañ mën a yaan ñu jaarloo foo xam ne nii bokkut ci woon waaw wax dëgg fa yàlla waaye bi ma ko gisee ma xam ne comme moom ak ñun benn lañ mu ne ma Alaaji mu ngi te am na lu nekk suñ diggante wax nga ko léegi jarul guddal wax dëgg fa yàlla ma ne ko kon nañ fa jaar mu nuyu ko li gën a tax ma xalaat ko mooy li ngeen bokk Tiwaawan waaw man su ma fàttale ko Xalifa fii dëkk bi nga xam ne mi moo fi cosaanoo gàmmoo siyaare yi bëri nañ léegi de ku nekk bersawaar ne damay def siyaare damay def gàmmo waaye fii buñ ko fàttale ko su moyee sanc Alaaji Amadou bii ñii ñoo daan def gàmmo man may dox ak tànk booba sareet watiir moo am ñuy lang ci sareet watiir parce que amuñu paas sareet watiir dañ koy takkal lampe tempête ci gannaaw pour ñu ñeme yoon wi balaa lumière bi dañuy raw dañuy daw Medina Sabax ba fii Kër Ngatan topp ko bu ñuy balaa ñuy ñibbi 9 heures 10 heures kilifa yi ñaan ñu taajal ñu cere yi ñu ndekki ñu dem ñibbi kon ñoom fii lim la wax na la dëkku ñaanukaay la man mën naa koy seede fu mu ne nii nag la kenn ku ne jóg ne damay def suma dëkk ziyaare damay def suma dëkk gàmmo parce que ndax ñun politiciens yi ñoo leen pousse ci loola moom nag loolu bokkut ca wax na ko léegi kon pour seedeel la rek li mu wax su ma ko gisee ci ndaje rek xamal ne nit ku ko jaral la waaw nit kum séqal ku ko jaral man yónni naa fi yàggul dara suma doom si te un étudiant en 3e année ñëw na fi moo boobu ba léegi dama am kersa sax teguma fi tànk joxuma ko dara donc kon wax dëgg fa yàlla Alaaji ñu ngi lay gërëm bu baax waaw yow boo ñu wañoon itam danañ ñëw waaw guddi na lool wax dëgg fa yàlla waaye lii nag ñëw mbégte lañ ko def waaw di seede yi li nga wax ci penda mi nga xam ne suma rakk la waaw dëgg fa yàlla ñun daal yàlla moo ñu doot foofa waaw xañ na lu jot rek yomb waaye kii daal lañ yaakaar ci moom yàlla na ko ko yàlla defal rek waaw yàlla na ko ko yàlla defal ak jàmm nga xam ne su boobaa yéene biñ am ci suñ tund wi ñun fii wax dëgg fa yàlla mu mën ñooy jàppale ñu matal waaw ñu siggi ci suñ bopp siggi ci suñu biir yi tund siggi ci suñuy kanam nawle yéen it la ngeen lay seen mébét ci wàllu diine ak gunge doom aadama yi ñu jàppale leen ci mu gën a mat yàlla na ko yàlla def waaw Keba ñu ngi lay gërëm bu baax parce que boo fa ñëwutoon bu ñuy départ dañoo aadama fu ñu jëm mu ne bu ñu génnee fii rek ñu nga jëm commune Ngayane voilà waaw waaye bi ma ko gisee xamatuma wax dëgg fa yàlla nu may def mën na ko waaw jalgati naa nag waaw ngeen baal ma waaw wax dëgg fa yàlla salaamaaleykum mbooloo mi salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax suñu mbégte ak suñu yaakaar ak suñu yéene ci suñu wayjur wi nga xam ne nee na mbokki taalibe lañu mais man mooy suma kilifa wax na dëgg ñoo bokk kër ga waaw ma xam la mu fa doon ak la mu fa représenté man na comme que féetewu moo foofu dama leen ko bàyyee maa nga fële bàyyi rek ma doon taalibe ñu doon taalibe waaw mais taalibe yi day amante grade yal na leen yàlla gën a yokkal seen grade ci li ñu bokk yal na ko yàlla gën a yokk parce que ñii fa ñu bokk dañ leen di tiitaroo parce que xam nga kër yu mag yooyu
day am luy wax ak luñ dul wax am luy feeñ ak luñ dul feeñ te wax dëgg yàlla yal na yàlla yokk sutura si daal may ko wér ak wérle fëgg bopp di dëgëral tànk yi ngir yéene yaakaar gi nit ñi am ci moom ñu di ko fi fekk yàlla na ko yàlla defal di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk yëpp suñu ñëw fii nag mbégte la mbégte bu baax la mbégte bu rëy la c'est vrai que Penda moo ko sabab mais Penda est une passionnée dafa gëm a bëgg ba nga xam ne yenn saa yi sago gi sax day dem mais loolu ñun niñ koy tuddee nit ku am pas-pas ak sincérité c'est-à-dire nit ku dëggu te dogu rek a man loolu parce que xol bi mooy mëbb xel mi te yenn saa yi su jooyee rek elle sait pas maîtriser ñu ànd ak nag ñëpp ñëwuñu mais ñii kii mooy Lansana Kanté mooy suñu responsable région Tambacounda gépp moom la mu nekk commune Tamba ki ci tegu Alioune Diala xarit la ak àndandoo bu yàgg-yàgg jiite ñi nga xam ne ñoom la ñu maaseeloon dugg ci politique ki ci des sama doom la ancien député la muy Aminata Diallo ka ca tegu mooy sama patron mooy maire Grand Yoff muy Pape Madiop Diop mooy borom casque bi waaw moom sam patron la waaw Pape Madiop moom mooy sam patron xale bi moo yor étudiant taxaw yëpp moom seen doomu Kaolack la voilà ma nga Alfousseyni Diallo ensuite ki ci des nag moom sama mbokk waala la waaw moom sama jabar joo xam ni bëgguma ko moo ma bëgg sama doomu nijaay voilà kële Rama Mbeng nag moom ak ñoom jaay ñi ñooyam ñoo màggandoo defandoo lépp muy jigéen bi ma nekkee ministre lu tolloog presque fukki at moo doon sama chef de cabinet voilà donc loolu mooy ànd bi xam nga àndu démb moom dafa am solo parce que day am lu muy wane moo tax suñu ñëwee fii fekk fi Adama fekk fi Penda fekk fi kii ngeen ni seen responsable mais surtout celui-là dañuy kontaan parce que nag li ñu boole kóllëre la li ñu boole gëm-gëm la li ñu boole pas-pas te ñun ñëpp nag ñu di sàkku toujours ñaan ci nga xam ne suñu magu yoon la woon suñu xarit la te mu jiitu muy Samba Oumane Touré yal na yàlla yokk leeram yal na suuf sedd ci kawam yal na ko yàlla xare àjjana vraiment yal na ñu yàlla wuutu ci moom parce que nag demam bett nañu metti nañu te mënatuñ ci dara donc li ñu ma des rek mooy ñaanal ko sëriñ bi wax ji day du gudda parce que yàlla daf ñu may ni nga introduire waxtaan bi da nga wax lépp da nga waxal famille bi mais waxal ñu parce que ci famille bi lañ bokk tànk yi moom tànku nuyoo la ak ziar ñu ngi ziar suñu waajur wi waaw sa mag ji nga xam ne suñu kilifa la ñu ngi koy ziar te di ko ñaanal di ko wàccee ci wàccuwaayam teewaayam fii nag lu dal suñu xel parce que nag à 7 heures su kilifa sa waajur jógee ñëw taxaw di seet yéene la li nga ñu yéene suñu waajur yàlla na ko yàlla mottali te yàlla fay la tànk yi nag tànku ñëw rek ziar la dañ fi ñëw tey pour waxtaan ak waa dëkk bi gis nga fàtte naa ñi ci ginnaaw de kii nag doomu kii moom seen jabar la waaw kii seen jabar la voilà kii sama doom la kii sama jabar la kii papa mooy Talla Cissé mi nekkoon chef de cabinet Abdou Diouf 20 ans kii voilà kii mooy taawu Talla Cissé man maay taawu Talla Cissé bu góor moom mooy taaw bu jigéen bi mais seen soxna la parce que soxna Ndari Touré la mu doon ku am pas-pas nag te am dogu ma wax ni tànk yi suñu waajur bi wax na ko tànku mbokk la tànku dox mbokk la
tànku bëgg a mottali yéene la parce que nag dañu ñëw seet si suñuy wayjur suñu kilifa pour wax ko ni ko ñun ñi bokk ci njabootam dañu fas yéene liggéeyal askan wi muy yéene joo xam ne nëbët la yàlla awale ko fu ne mais comme que ñun jullit lañu lu yàlla def rek nangu nañ ko lu mu def rek nangu nañ ko donc moo tax amuñu problème la ñu dundoon fàtte nañ ko ña ko defoon baal nañ leen li ci kanam rek am solo donc dañ ñëw daal pour mottali yéene jooju nag ñu ciy xaar di yaakaar que ni ren fiñ toll ak ñiñ ko séqal yàlla may nañu mat-mat xam-xam yéene bëgg-bëgg ak expérience bu tax ni ñun xam nañ ni ñun ñooy le meilleur candidat amuñu ci sax xel ñaar ci kàttanu yàlla ñiñ ko séqal ñëpp nag xam nañ ni suñu tegee balance bi du sax am match mais nag mbirum yàlla mbirum yàlla la yàlla moo koy joxe dañuy buut rek moo koy joxe moo koy nangu soo dee jullit nag da nga kaa nangu moo tax ñuy ñëw di sàkku ñaan mais di leen wax ne yàlla suñu ko joxee mais dañ ne ma bu wax suñu ko joxee danañu ko jox sax incha allah yaa ñu ko wax léegi parce que mënooy ñaan yàlla ba pare ndax di naan ndax dana nangu waaw kooku day jox nga ñu leçon fas yéene nañ liggéeyal askan wi fas yéene nañu liggéeyal nit ñi mais fas yéene nañ liggéeyal diine ji ak njabootam parce que li ñu gëm mooy gis nga réew mi réewu aji ngëm lañu muy jullit muy catholique kum ci mën doon ñun ñëpp yàlla lañ gëm te liy cëslaayu réew mi liy tax jàmmal nit ñi ak askan wi mooy liy dëgëral yéen ñi suñuy kilifa gis nga képp ku xeeb sa kilifa wala nga oyofal sa kilifa doo diis le donc li ñu bëgg liggéey dañu bëgg liggéeyal askan wi mais liggéeyal leen parce que dooleel leen dooleel këru diine yi dooleel suñuy sëriñ dooleel réew mi la dooleel askan wi la nit ñi lay seet si moo ëpp ñi may seet si nit ñi liñ lay wax moo ëpp fuuf liñ may wax suñ may seet si parce que yéen docteurs yi sax yéen a leen gën a sonn donc yal na leen yàlla di jàppale rek a dimbali en tout cas en tout cas dama bëgg rek suñu jigéen ñeeg suñu mbokk yi xam nañu dundinu askan wi metti na diis na sonn ngeen coono googu après 64 ans indépendance am na lu ci waratul ne parce que réew mënul dund 64 ans juróom benn fukki at ak ñeent nit ñi sonne nii mbay mi dellu ginnaaw sàmm gi dellu ginnaaw jigéen ñi amatuñ ku leen jàppale nit ñi bay amatuñu lu ñu jëriñoo loolu moo normal ci réew moo xam ni am na population bu ndaw xale yi góor ak yu jigéen te xale du espoir xale atu la du handicap ci réew xale yi dem dañ leen war jox lu tax ñu toog fi kenn amul droit xalab leen parce que dañu am njom di wuti soo amul fii mën wuti feneen nañ leen jox lu tax ñu toog fii yéen jigéen ñi lan nañ leen dimbale ku ci nekk ñu lay cotiser loo defal ca GIE nga jël sa xaalis teg ci ñu sa carte d'identité yóbbu après dem def c'est tout c'est-à-dire ni ñuy exploiter nit ñi léegi moo metti ñun doomi Senghor lañu sëtam lañu di doomi Abdou Diouf li ñu gëm mooy nit gis nga soo nawle woon nit ñi rek sa lépp day yomb su fekkee da nga bëgg jëriñoo nit ñi soo moytul mën nga leen nax benn temps mais mënoo leen nax tout le temps te looloo wóor donc liñ bëgg mooy liggéeyal leen liggéey ak yéen liggéey ngir yéen te réew mi mën na ko xale yi population mën na ko li ñu yàlla may mën na ko am nañu pétrole am nañu gaz am nañu zircon nit ñi bëgg nañu liggéey am nañuy tool am nañuy suuf mais yaa xayti lu tax mënuñu réussir
loolu mooy suñu problème et ci loolu ñun ñëpp ñooy toog nag di ko waxtaane pour mën ca egg en tout cas ñu ngi ñaan yàlla mu def ñu président de la République réew mi dana change maa ngi lay gërëm beesan moo tax tànk yi daal tànk sàkku ñaan la sàkku voilà loolu moo doon solo bi daal visite yi yàlla na ko yàlla mottali jërëjëf